الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ñoo sant yàlla subhanahu wa ta'ala di julleki salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla dolli yërmandeem ak xéewalam ci yonente bi ak njabootam ak saxaaba yi ak seeni njaboot ak bépp jullit boo xam ne fas nga yéene roy yonente bi ci njàngaleem yàlla nañu yàlla boole ci gaa ñi nga xam ne dañuy roy yonente bi ci njàngaleem allahumma amin mbokk yi gannaaw loolu maa ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fii ci Al Amal TV maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak xéewal ak wér ak wérle ak sutura ak mujj gu rafet waaye di fàttali sama bopp di ñu fàttali ñun ñëpp mooy xéewal bi nga xam ne moo war a ñëw ñoo ngi ñaan yàlla ñu teewe ko ñu fekkee ko ñu ànd ak suñu sago mooy weeru koor ñi ngi nekkoon ci ñeenteelu tomb bi ñoo ngi nekk ci ñeenteelu tomb bi gannaaw bu ñu leeralee li nga xam ne mooy koor naka lañ koy lan mooy koor ñaata mooy ponk yi koor lan mooy preuve li nga xam ne dalil xukumu koor ak ngeneel bi ci nekk ak njariñ bi ci nekk tey ji ak yéene bi ci nekk tey ji ñoo ngi fas yéene indi ca lu gàtt mooy leeral mooy ñi am ngànt ci biir weeru koor ñi nga xam ne lislaam daf leen ngàntal daf leen jox ngànt mën nañoo lekk ci bëccëgu weeru koor ngir ngànt bi nga xam ne dafa dagan moo tax mu ne al a'daaru al mubixatu lil fitri fi ramadan al maradu wal kibru al safaru al xaydu wal nifaasu al xamlu wa radaau ngànt yi mooy ab feebar ab màgget ki nekk ci voyage ku gis deretu mbaax wala ku gis deretu wasin wala ki nga xam ne dafa ëmb wala ki nàmpal kon yow mi mbokk ci jullit bi muy góor wala soxna yi ngànt lislaam daf la ko may ngay lekk bëccëg weeru koor ci anam biñ la ko digle bi ci jiitu mooy ki feebar te dem na ci fajukaay ba ki koy faj nee na feebar bi day mënul ànd ak koor kon yow da ngay xool fan yooyu nga xam ne danga feebar nga leb ko ba keroog ngay wér nga daal di fay sa weeru koor sa bés yooyu nga xam ne leboon nga ko ci biir weeru koor bu fekkee nag feebar bi nga xam ne feebar nga ko docteur bi ne lii sa ngir dund doo mun a wér parce que feebar bi jéggi na dayoo te feebar bi mënul ànd ak koor kon su boobaa yow da ngay leyal moom la ñuy wax da ngay natt ngoon bu nekk nga joxe lu tolloog kilo liibar nga jox ko ab miskin léegi joxe boobu nag boroom xam-xam yi wax nañ ci ay kàddu yu xaw a wute waaye dañuy koy gàttal nii rek léegi bu dee da nga feebar boo xam ne leer na la ne feebar bi doo wér ndax moom lañ la jox information yàlla nag moo yor lépp moo yor wér gu yaram moo yor lépp su boobaa yow mun nga natt kiloog liibar lu tolloog fanweeri fan ay kiloog liibar lu tolloog fanweeri fan loolu boo ko xaymaa dina la nekkal 40 kilo ak juróom loolu mooy 45 kilo
yi nga xam ne tolloo nag fanweeri miskiin yi ñu war a leel ci biir weer koor bi. léegi nga dajale loolu 40 kilo ak ñeent nga dajale ko ci njëlbeenu weeru koor bi, ndegam yow sa feebar bi nee nañ la lii moom munoo ci wér te mënul ànd ak koor, nga jël loolu jox ko benn yoon ab miskin, moom tamit mu mun a am lu mu jëfandikoo ci weer koor bi wala ci dundam. kon li ñu njëkkee mooy bu fekkee xam nga ne feebar bi day wér, fekkee feebar bi day wér rek yow da ngay leb fan yooyu ba nga wér nga daal di koy fay. bu fekkee nee nañ la nag doo wér, su boobaa yow da ngay natt rek jox ko ab miskin. léegi nag ñu ne dana baax nga def ko ci njëlbenu weer wi, dana baax nga joxe ko ci diggu weer wi, waaye li gën a rafet mooy nga xaar ba weer wi gën a sori. mun nañ ko à peu près rek bu amee 2 fukki fan ak juróom-ñett, 2 fukki fan ak juróom-ñaar ba 2 fukki fan ak juróom-ñeent nga joxe ko foofu moo gën, waaye lu la ci yomb rek. waaye dafay fekk nag li tax nga joxe ko mooy feebar bañ la wax. fajkat yi nee nañ feebar bi li ëpp ci ñi muy dal bu demee ba yegg yenn degré yi du wér te mënul ànd ak koor. su boobaa nga daal di def loolu nga xam ne moom ngay jox miskin yi. bi ci topp ñoo niroo atte, mooy ab màgget boo xam ne dem na ba léeg-léeg mun na woor, léeg-léeg mënul woor, waaye bu wooree dina ko sonal, waaye léeg-léeg dina mun a woor. waaye ngir màggetam su demee ba mu jàpp ne ren ji moom jàpp naa ne du mu mun a woor, kon su boobaa kooku tamit dafay def comme ni ki nga xam ne danga feebar te nee nañ la feebar bi du wér sa ngir dund. kon kooku tamit dafay joxe ñam, dafay leel. ñetteel bi mooy ki nga xam ne yaa ngi ci voyage ci lu dagan, yaa ngi voyage ci li nga xam ne voyage ci lu dagan ngay voyager. waxuñu la nag nga toog ba weer koor jot ngir bëgg lekk rek nga ne xaaral ma dem voyager, comme ni nga xam ne ñi sant Sow ak Ja ak lii nañ koy defee. waxuñu la nga def loolu, dafay fekk sa voyage bi dafa tombe ak weeru koor. su boobaa yow dañ lay wax ne yàlla daf la may nga leb, ngay lekk di naan di sëy, comme ni ñu ko waxee woon ci yenn audio yi. waaye nga xàmmee bés yooyu nga xam ne leb nga ko ci sa biir voyage bi, su ko defee bu ñu waree ba noppi nga daal di fay bés yooyee gaawantu balaa mu fekkante ak beneen weer koor bi war a ñëw. léegi nag ak xéewal yi nga xam ne yàlla dafa ñu xéewale, boo jàppee ne yow man sama voyage bi de même su ma wooree koor gi du ma sonal, wooral nga génn ci moo gën, wooral nga génn ci moo gën. mais lale kado la bi la yàlla may, mooy lebal boobu mu la lebal kado la bu mu la may. naka noonu ki nga xam ne danga gis deretu mbaax, boo xëddoon ba pare waaye nga julli sa fajar rek, nga julli sa suba rek nga gis deretu mbaax, te pourtant xëdd nga ba pare ba julli nga, fa ngay pare sa julli waaye nga gis deretu mbaax, su boobaa yow sa bés boobu yàqu na, dootoo ko mën a woor. boo demoon tamit ba nga desee 5 minute wala lu ko manqué te fekk yaa ngi wooroon, balaa jant bi so nga gis deretu mbaax, su boobaa sa bés boobee dafay fekk yàqu na. mais lii yëpp benn bés rek ngay fay bu weer wi dee, nga fay benn bis.
yow mi gis deretu mbaax yow ak ki nga xam ne dafa gis deretu wasin yéen a bokk àtte yéen a bokk àtte kon mi ngi noonu bul forcer parce que boo forcé di woor nga naan woor naa ba mu desee 3 minutes balaa jant bi so ndogu des na 3 minutes te gis naa fi deret mbaax naa ko matal rek yaa ngi def bakkaar bu rëy te di nga fay bés bi te boo ko fayul yaa ngi amee boru koor ab farata la tamit te farata dañuy gaawantu ñu fay ko kon yow ak ki nga xam ne yéen a gis deretu wasin yéen a bokk àtte beneen bi mooy ki nga xam ne dafa ëmb bu fekkee moom jamono bi mu ëmb mu nekk en état de grossesse nga gis ne boo wooree dina la sonnal wala mu sonnal liir bi nga xam ne mi ngi ci biir bi su boobaa da ngay leb bu weer wi weesoo nga fay yow ak kii nampal yéen a bokk àtte bu fekkee gis nga ne nampal bi sooy nampal di woor xale bi du am meew bu muy namp ci ween wi wala amoo loo lekk wala dalay sonal yow wala mu sonal xale bi su boobaa da ngay leb bu weer bi weesoo nga daal di koy fay léegi nag am na leneen lu fa nekk mooy bu fekkee nag yow chaque weeru koor dafay fekk nga nekk en état de grossesse maanaam dangaa ëmb wala mu fekk la da ngay nampal ab liir dégg yow chaque weeru koor dana fekk yaa ngi nampal wala yaa ngi ëmb boobaa am na ñenn ci borom xam-xam ñi nga xam ne nee nañu yow moom doo woor waaye da ngay natt rek ngoon bu jot nga joxe lu tolloog kilo ak liibar lu mel ni ki ceeb nga leel loolu boo ko xaymaa ci fanweeri fan yi dana la jox 45 kilo ceeb wala la ñuy dundee ci réew mi kon yow ak kii nampal yéen a bokk àtte kon su boobaa koor gi dootu la warati ndax yàlla moo la nattoo weeru koor bu ñëw yaa ngi ëmb wala weeru koor bu ñëw yaa ngi nampal kon lii la boroom xam-xam yi wax kon ñu yem ci tomb bi nga xam ne ay ngant la dañ koy bamtuwaat ci benn minute ki feebar bi nga xam ne dana wér kooku da ngay leb bu weer bi bu ñu waree ba noppi nga fay bu dee feebar bi nga xam ne du wér nag su boobaa da ngay natt da ngay leele rek kilo liibar ngoon bu jot naka noonu yow ak màgget bi nga xam ne am na 90 ans 95 ans mënul woor wala 97 ans mënatoo woor bu boobaa dama ko nattee noonu rek ci âge muy mag muy góor wala muy jigéen en tant que màgget moom boo demee ba mënatoo ko nekk màgget rek feebar la waxantuma ak leneen kon yow da ngay natt rek di joxe sak ngoon ab kilo liibar ci ñam woowee nga xam ne ñu ngi koy dundee ci dëkk bi ngeen jéggal na kii voyage tamit na doon sa voyage bi doo ko def par exprès waaye dafay fekk voyage bi dafay aju ci lu dagan moo tax ngay voyage daf cee tombe kooku tamit da ngay leb ci bés yi nga xam ne yaa ngi voyagé su weer wi bu ñu waree ba noppi nga fay bés yi nga xam ne lekkoon nga ko ci sa biir voyage boo mënee woor nag nga def ko moo gën a wóor léegi bu weer wi bu ñu waree ba noppi te nga amoon boru koor kon yow li gën ci yow mooy nga fay farata bi ba pare soog a gunge weer wi juróom-benni fan yi yow mii di nga xam ne danga am deretu mbaax jéggal ma yow mi soxna si nga xam ne danga gis deretu mbaax comme di ñuy wax indisposé yow tamit da ngay wàññi say fan yi nga xam ne gis nga ko yaa xam juróom la wala juróom-benni fan wala juróom-ñaari fan ba fukk ak juróomi fan wala ñetti fan ci biir weer koor yow da ngay lekk ci fan yooyu waaye bu ñu waree ba noppi
nga jiital fayu bor bi bala nga gunge weer bi moo gën. ñu bari nag nee nañ comme weeru korite dafay weesu boo woorul ci biir weeru korite pour gunge weer wi kon loolu dafay weesu da ngay ñàkk gunge weer wi, ndax soxna Aysa yéexantaloon na fay borub koor ba weeru balax lu ñëw. waaw loolu sukkandukaay da ngay xool ne di farata la ci yow, lii sunna la, kon farata bi ngay jiital fayal sa bor yi ba pare. fa daynullahi ahaqu an yuquda, maanaam fayu boru yàlla bi moo gën a yeyoo que ngay def sunna bi nga xam ne boo ko defee am nga tiyaabu, boo ko deful dara warul. kon mi ngi noonu, yow mii may wax noonu borom deretu mbaax yow ak ki am deretu wasinal yéen a bokk àtte. yow mi nga xam ne ba tey ki gis deretu mbaax, bu fekkee danga fas yéene koor comme niñ koy fàttalee rek, nga julli sa suba ba pare nga gis deretu mbaax, xamal ne bés boobee yàqu na, danga koy fay bu weer wi buñ waree ba noppi. boo demee bay waaja ndogu tamit fa jant bi di sooyee, même bu dee quelques minutes yu gàtt moo des rek nga gis ci diggante bi deretu mbaax te jant bi sowagul, su boobaa yow sa bés boobu yàqu na, danga ko war a lekk nga naan, bu ko defee bu ñu waree ba noppi nga fay ko. yow mi nga xam ne danga ëmb, dangay leb sa bor, dangay leb sa weeru koor, soo mënul woor nga daal di koy fay bu weer woowu weesoo bu ñu waree ba noppi. boo ko mënul nag, bu fekkee yow mi ak kii nàmpal yéen a bokk àtte, bu fekkee dalay sonal mu sonal xale bi, dangay leb nga fay. bu fekkee nag gis nga ne yow chaque weer koor dangay ëmb ba 10 wala nga nekk di nàmpal ab liir, te loolu amuloo moyen pour mun a woor te lay sonal wala mu sonal xale bi, su boobaa dangay leele rek kilo liibar ngoon bu jot. kon su boobaa yow jamono yooyu koor waru la. waaye nag dafay fekk koor war na la de, mais dafay fekk ngantu boobu moo tax koor waru la. kon lii moom lañ dikkoon benn tomb bi pour ñu leeral ko. li ci jub ci yàlla la, li ci dëng ci ñun la. yàlla nañu yàlla jéggal, may ñu dégg ak topp, waaye mu may ñu mujj gu rafet. wa ma tawfiqi illa billah, in kaana fihi sawabun fa min allah wa ma kaana fihi xata'un wa dalalun wa nisyaan wa jahlun fa min indi nafsi wa shaytan. astaghfirullah wa atubu ilayh. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.